Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement baax jën a génn si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi di leen ñaanal wér ak wér la également tamit ñi nga xamante ni leen tuumaal ñu nekk si kaso yi ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn way li nga xamante ne mooy seen activité di ñaanal tamit way dawlu yi di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy place Modou Baye Fall fi nga xamante ne mooy Parcelles seet si kenn koo xamante ne naan lan la ci làmb muy Ibou Laye borom Ibou Laye production maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom laa seet si tey ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy lamb ak actualité dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi Ibou Laye maa ngi lay nuyu di la ziar. waa Khalil maa ngi lay delloo ziar di la nuyu di nuyu téléspectateur Lutte Motivation yëpp wax dëgg yàlla di la nuyu yow di nuyu Cheikh sa caméraman Cheikh sama copain sama fils Cheikh bi ma dóoral affaire yu naaj si sama affiche yëpp Cheikh boobu ma koy dóoral lépp lu ma soxla rek si wàllum informatique daal moom Cheikh moom mi ngi sama côté quoi. ñoo tamit maa ngi koy ñaanal bu baax di la ñaanal yow ngeen am réussite totale ci liggéey bi ngeen góorgóorlu rek xam nga teg affaire ci yoon yaa ma gën a xam ay ndaw ngeen ànd ndaw nag dafa metti ngeen moytu bu baax a baax. liggéey bu rafet macha allah ngeen dem ba am télé bu mag incha allah waa di la nuyu bu baax di nuyu Parcelles 1 ba 26 di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu suñu maam père ba ak waa kër ga yëpp xam nga suñu yaay mère Dramé tamit ñu ngi koy nuyu ak waa kër gi le président Mansour Ba ñu ngi koy nuyu xam nga ñu ngi nuyu Papa Sow l'homme infatigable xam nga ñu ngi koy nuyu ak staff ba yëpp. ñoom papa koy xeer assurance Kulim Dioum ñu ngi nuyu ñëpp daal macha allah di nuyu le roi des arènes Modou Xarañ Lo di nuyu son poulain Franky ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla may ko ndam bu rëy incha allah Parcelles ñëpp ñu ngi waaj pare nañ sax la ñu mën a wax pare nañ quoi bis bu rek la ñuy xaar incha allah yàlla ñu yàlla fal cat bu soobee yàlla. incha allah. am na solo dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi comme ni nga ko ubbee rek ne pare ngeen seen diggante ki nga xamante ne mooy Ama Baldé lamb jooju fan la leen toll. waaw balaa ma si dugg maa ngi nuyu tamit fi ma fekk ni muy garage Modou Baye Fall comme ni nga ko waxee si introduction bi. garage bi fii nag mooy suñu grand place ñun promoteur 100% parcelle bi fii la ñuy daje ñu ñëpp di waxtaan di kaf di ree wax dëgg yàlla. di ak lamb yëpp aussi xam nga ku ci am oto rek. bu paan ak yooyu contactel Modou Baye Fall le grand promoteur mu dépanne la si anam yu sell macha allah waaw ñu ngi si woo ñëpp comme ni nga ko waxee ñu ngi si suñu wàccaay xam nañ tey combat fi mu toll xam nga xam nañ ñu Ama Baldé la ñuy bëreel ñu ngi koy préparer nag calmement sans stress sans dara waaw. fi gars yi foog ni fan affaire bi nekk sax tollul fa quoi waaw d'accord nag combat bi am na coow et tout mais Franc daal mi ngi koy pare ak sérieux ak calme waaw vraiment. ok ngeen amoon fu ngeen jaaroon moom Ama Baldé cette fois-ci Franc war a ñëwaat ndax fi ngeen ko jaaroon bii paa mun na gën a yomb wala mun na gën a gaaw. non bii mooy gën a pire sax.
waaw parce que xam nga bii dafa fekk ni Franc d'accord day soog a bëre Ama mais ku xam Ama la parce que yàgg na ko préparé fi ak mbëru Parcelles. préparé na ko fi plusieurs fois. ci Papa Sow ba ci Modou Lo ba ci moom mii tamit di war ko préparé donc vraiment nekkul lu compliqué quoi ci Franc gars yi nag ñoo ko yóbbu benn doyo boo xamante ne xëy na mooy loolu rek mais Franc moom no stress quoi. ok jàppoo ne Ama am na lu mu xam ci Franc wala am na lu mu mën ci Franc ba tax na mu daan ne nañ ma jox booy bi nga xamante ne mooy bal-ballu mu bëreeg moom te Franc adversaire yu bëri nañ ko doon mooy. non gars yi xamuñu Franc moo tax ñuy chercher quoi. am na affaire yu bëri fi jaar yoo xamante ne ay seet la rek jéem a chercher ay affaire quoi ay faay affaire yooyu mais yombul ñu gis fi dara de. waaw parce que Franc moom fi nga koy xaaree moom feneen lay fël. li mu loo mën ci Ama Baldé na Franc mën na ko. non Franc day mën lu ko raw parce que li mu loo mën boole kook li Franc am. waaw buñ ko boolee day gën a yéeme. ban Franc la ñu war a mën a gis le 16 février mu jàkkaarloog Ama Baldé. waaye Franc bu bees tàq Franc xale bu ndaw xam nga tey Ama comme ni ma ko waxee moo si nekk quoi Franc Ama Baldé su ma jumul tey mi ngi soog a bëri rakkam mi ngi soog a bëri rakkam donc mi ngi soog a joxe chance te moom bu nga daan jox chance gis nga fukk yi mu daan am. waaw tey Franc fa la toll quoi waaw Franc daal pare na quoi incha allah di woo waa Parcelles yëpp ñu bëgg ko le 16 incha allah waajal ko bu baax a baax. mais gars yi Franc jël Ama Baldé ñu ne moo ngi yàgg na bëreeg ay champion mooy moo ngi door a am mbër moo ngi door a am kenn koo xamante ne dafa bëri sañ-sañ muy Ama Baldé. saa yi fii mbër yëpp mbër lañ ñoo bokk la ñuy liggéey ñoo bokk la ñuy def mbër da ngay xëy dem salle wala nga dem din bu boobaa nga contact comprendre nga mënoo fi def lu raw loolu. mais est-ce que mos naa am adversaire bu mel na Ama Baldé. waaw. côté sañ-sañ. est-ce que tamit Ama Baldé mos na am adversaire bu mel na Franc ci nekk xale am doole macha allah pare fépp est-ce que Ama Baldé mos na am kii adversaire bu mel ni Franc. oui. premier face to face ñoom ñaar Ama daw jàppanteeg Franc ñu poñante yooyu nan nga ko dundee ak nan nga ko gisee ak lan nga si jàngal. waaw moom laa lay wax man la ñoom dafa am lu ñuy seet loo xam ne mën ñu koo gis comprendre nga daa am lu muy seet rek xam nga tey foog nga bëgg nga peesanteeg sa adversaire pour xam fu mu toll ak looy dolleeg looy wàññi quoi. waaw mais mooy loolu quoi. mais lan nga jàpp ni ñoom moom la ñuy seet te gisuñu ko. non ci deuxième face to face. mooy ñàkk xam bi rek xam nga ñu ki boo ko xamul. tey si noonu nga mën a def quoi pour am si loo jàpp. voilà loolu la. tey ñoom xamuñu Franc quoi. ok xamuñu Franc dañuy yéex a suivre Franc. xamuñu Franc. ok mais Franc ku ko xam rek xam ne si kalmam bii nii si la rey ñëpp si la këpp ñëpp si la am 13 victoire am yi macha allah. te bu soobee yàlla calme bi mu am nii si lay amee 14 victoire incha allah ñu ngi koy ñaan suñu borom. mais gis ñu ko mu calme de gis nañ Ama am lu mu ko sànni mu jug réactionné. mais est-ce que loolu. waaw xam nga ñàkk calme mooy Franc doon njëkk def. mais Franc chaque fois dañuy njëkk def. voilà mais bu doon Franc moo njëkk def action. kon ñu ni Franc moo ànd fugu moo def nii moo def yëfu xale mooy kii xam naa nga mais comme que nag. adversaire bi moo njëkk def chaque fois donc moo tax man la calme bi ñu xamee Franc moom lay continuer indi te si lay amewaat ndam muy 14e victoire am incha allah gëm nañ ko parce que liggéey na ko. 14e victoire am si diggante ak Ama. bu soobee yàlla incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla. te gëm nañ yàlla dinañ ko may bu soobee yàlla incha allah. kan mooy favori ci làmb. non favori am na si ñaari côté. benn côté mën nga ni Ama mën na nekk fenn favori fi muy nekk favori mooy moo njëkk bëree peut-être adversaire yi mu am par rapport ak Franc xaw na ute. deuxièmement bi bëri na combat royal. bon bu dee ci côté Franc tey bu dee koo xam ne xamul làmb xamul dara nga ñëw di ko expliquer ne ko ñaari ñi dañuy bëree wala ñaari dañuy xeex mu laaj ku ne sa palmarès. tey boo ko nee Ama Baldé am na tant de combat tant de défaite tant de nul wala tant de dara nga ne ko Franc am na tant de combat 0 défaite kon Franc lay jox favori ci ay nombre de victoire yi maam comprendre nga
foofu la quoi tey nombre de victoire Franc côté boobu Franc tamit dafay nekk favori quoi. voilà parce que aussi beneen côté bi mooy Franc ñu mu bëreel ci carrière am ba léegi ñu ngi si làmb ji ñoo xam ne ñu ngi bëgg a xëccoo ji roi des arènes bëgg nañu bëri roi des arènes. Ama ñu mu bëreel tey si làmb bàyyi nañ. ñi waaw comprendre nga boo doon compter carrière Ama ñu mu bëreel ñëpp ñu si bëri bàyyi nañ. te boo doon compter carrière Franc 13 combats bi am ñu si bëri ñu ngi fi ba léegi. mu ngi lim ay caatu yoof yaa ngi dégg turam mu ngi dégg ay Serigne Ndiaye te Serigne Ndiaye ku ko gis rek moom roi des arènes ngay wax. parce que toll na foofu comprendre nga ay ñoom soq ñu ngi fii gars yi ñu ngi am ay combat quoi ay Forza bu ki jéem la bëre. waaw mais par rapport ak Ama ñu si bëri bàyyi nañ quoi. léegi nag foofu nag ngay catégoriser favori bi. benn côté mooy li ma la wax. Ama mën na fa nekk mais beneen côté bi am ba ëpp doole Franc moo fa nekk favori quoi. ñu gis seen mbër lu ci bëri day jàpp bëre daan dem yoonam mais gis nañ xeex bi du ko utiliser lu bëree bëri ndax di nga ko sampaloo jaaga ci digganteem ak Ama Baldé. loolu incha allah le 16 dinañ ci xam dara. waaw comme que nag dañuy dem guerre nag dañu waxe armée yi mais le 16 bu soobee yàlla na gaa yi xippi seen bët xool. mais buñ xeexee ñoom ñaar. non déggu li ma la wax Ama bu mu bàyyi ma ñu nam bu arbitre sifflé rek na dagg jàng yi dem bu mu bàyyi ma ñu nam dox ci kaw Franc. waaw ñu xool. loolu mënul perturber Franc. waaye ban perturbé déggoo li ma la wax Ama kay ma ñu nam sax moom yombul mu bàyyi ko. Ama est-ce que mbër yi attan nañ bëreetu ak Ama Baldé. waaye déggoo li ma la wax. da ko échec parcelle. te bi mu koy échec parcelle. waaw Franc mi muy bëril. moo ko doon préparé ak comme ko échecal Modou Lo. léegi déggoo li ma la wax. Ama bu mu bàyyi ma ñu nam bu arbitre sifflé na dagg jéng yi dem balaa loxo abi di wàcc sax na départ dem. Oula est-ce que Franc mën na duma Ama Baldé. kon da nga jàpp ci Ama Baldé mën na duma Franc. dama laa laaj. dama laa laaj. Ama mënut a duma Franc. Ama mënut a duma Franc. non non. ñu bëri nag ñu ngi réere mbir di wax. fu mu jaar ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux du Franc. limal. si diggante mag Gris Bordeaux xeex bi. Gris Bordeaux du Franc waaye Franc mii di 0 kilomètre bés tàq macha allah dafa bokkul. Gris Bordeaux champion la dafa toll ci may chance mi ngi si fin de carrière quoi bokkul. ok kon côté xeex daal seen xel dal na foofu. dégg li ma la wax. Ama champion bu mag la. ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm di ñaanal Franc jàmm ba bis ba mais Ama bu mu bàyyi ma ñu na dagg jéng yi dox ci kaw Franc. du Franc mënul xeex. ñu ni Franc mënul xeex. Ama da koy agressé. war na dem. acca maa la wax li am njaay joxal job ci kan lay mel. waaye déggoo li ma la wax. Ama su ko bu ko neexee 30 secondes yi Franc maye. waaw nañ jël benn 15 secondes bu saf sap boo xam ne samp jaaga yi la ñu xool. xeex rek lay nekk. waaw. la ilaha illallah. man maa la assuré loolu. les 15 secondes bu njëkk bi. nañ ko samp jaaga yi ñu xeex. maa du ngeen arrière. la ilallah. Ama daanaan la de. le 16 yàggatul de. njaago bi. foofu. parce que Rasulullaay gone gu si doftul bu kuwam dal la. li nga xam ndax mën na xeex wala mënul xeex. li ma leen wax ni kay takk leen ko téere. Kaaw mën na am ci làmb. lu ne mën na am mais Ama na ñëw rek. yéen daal la ngeen bëgg Ama ñëw. na ñëw moom na dagg jéngi ren bu mu bàyyi mëñënam nag gis nga mbër. kenn du ko bàyyi mëñënam. bu arbitre ne par. na def la mu daan def. moom kay day ñëw nee na làmb ji 30 secondes. Ama bu arbitre ne par ba mu def ñu loxo yi bañ la nii. arbitre wàcce loxoom. xam nga mi ngi sa kaw. na ñëw incha allah. bu ñëwee lan la fa nar a fekk. non bu ñëwee fekk fa lu xeere. lu mel nan. wow koŋ. barke Rasulullaay xeer la fay fekk. bu dalee sa kaw nga toj boo dalee ci kaw fëq. ok bu dee côté bëre ñoom ñaar buñ jàppante foofu avantage ka. foofu moom saa waay moom jarul sax laaj. man may champion d'Afrique chef de l'État drapeau chef de l'État meilleur lutteur ak ñaata trophée ci ay ci non ak lamb ak lamb simple li ma fi def lu ne ma jël ko 10 millions yeeg 5 millions yeeg nag yeeg xar yeeg bëy yi ma raafale waaw bëri moom ma jàppal Ama amu fa sens bëri
laa ilaaha illallah. day xaar. non bëri buñ demee ci bëri non jarul wax mais buñ demee ci bëri saa yi bu ñu bëree nga xam lépp dëgg la. laa ilaaha illallah nga ne. bëri. waaw non Ama du def lool. Ama sañu la bëri. déedéet bëri rek. joxante bëri. waaw. jàppante fàq tekk wër ndomboog mboot ak yooyu. ah non booy gars yi duñ bëri loolu njaago bi xalaatuñ ko sax. mais 30 secondes yooyu xeex la wala bëri la wala lan la. 30 secondes moom lu ko la ma la wax. man maa ñaan Franc na ko may 15 yi. mu ñëw indi li mu am. li gars yi wax. na ko Franc may. ci biir loolu mu indi. ci la ko Franc ji daan. bu dee indiwul loolu 15 yi stop Franc dal ci kawam dem jëli ko daan ko. incha allah. Franc est-ce que war na nangu Ama ñu koo dóor. waaye yow yooyu yëpp garaawul dégg li ma la wax Franc mënul xeex la ñu wax. ay bu dóoree Franc ay Ama bu dóoree Franc day perturbé Franc yooyu. waaw Ama nañoo dóor. ku Franc mënu yàq lamb. ku Ama mënu yàq lambu Franc. amul ku Ama buy dal Franc wala la ilaha illallah. arbitre sifflé rek mu dóor ko crochet gauche crochet droite mu perturbé ak yooyu. léegi xam naa bu dóor Franc crochet gauche Franc moom loxo yi da koy bàyyi ci suuf ak day bàyyi mais lamb la rek. mënul ne. amuñ xoolal. gisuma sax fii doole boo xamante ni mën nga dóor Franc ku Franc di yëg. ok ñoom seen ñaari doole. waaw man gisuma ku Ama boo xamante ni mën na dal ci kaw Franc muy jaaxal Franc si dara. si. ok parce que man sama mbër laa xam. gis naa li mu liggéey gis naa li mu entraîné gis naa fi mu toll si doole. ok. shooting bi na ko gisee. waaw shooting bi. benn côté baax na benn côté échec na quoi. parce que man shooting li mu si gënal mooy. shooting bi nga xamante ñëpp mën nañ ci wax ñëpp xam ne lii mooy jëm combat ba. mooy semaine combat mu génn. maanaam ñu def ko si 10 jours avant combat yi. ok comprendre nga tey bu nga defee 10 jours avant combat. buñ ko jëlee le temps ñu koy tourné ak yooyu semaine combat mu génn. foofu mbër mënut fa changer si dara quoi mais shooting bi temps bi Franc def toogaat une semaine xaw ma 2 semaines xaaraat. pour Ama def ba pare le temps ñuy defar affaire yi ba muy génn bon jël na temps quoi Franc boo xasee presque dafa jógee voyage rek def shooting. ok waaw par rapport ak shooting boobu ñu gis ci Franc. xam nga doole bu mat sax lañ fa gis. waaw bu ko raw moo nekk. laa ilaaha illallah. baax na. mais seen adversaire nan nga nu gisee. non champion bi liggéey na. non Ama moom liggéey moom kenn du ko wax. Ama du am combat ji nelaw. luy loolu. te tey def na xam nga progressé na kii na quoi. def na ay effort parce que tey poids ba gis nañ ni wàññi na ko bu baax a baax te loolu liggéey la. oui. ok am na solo Pikine ak Parcelles ñoom ñooy bëre. mais dafa mel ni waa Parcelles ak waa Guédiawaye ñoom ñooy bëre. coow amaan na gis ngeen Balla lu mu déclaré ginnaaw bu Modou Lo ne gaynde gu màgget la yooyu nan ngeen ko gisee yéen a tooñati. waaw loolu de moom xam nga loolu moom Balla ak Modou la mais ñun daal le 16 lañ concentré wu. comprendre nga le 16 lañ concentré di ko waaj quoi. loolu nag mu dafa bippe rek. waa ji def plateau. Modou Ba benn ñaari moo la sànni rek waa ji def émission quoi. ok donc. gaay mais nag comme ni ma koy waxee quoi moo na gën a rafet quoi parce que. saaga yi si am ak yooyu. rafetul quoi. xam nga Balla kilifa la xam nga leader la dafa am ñu topp si ginnaawam am ay poulain yu topp si ginnaawam war a xool ci moom ci jikko ci doxalin ci kii. am njaboot aussi. Modou Lo am njaboot. xam nga tey boo toogee bay waxal mu neex rek. moom yàgg na fi wax Modou Lo ay ginaar kookali ay kenn xamul du màgg xam nga. ginaar kooku la xaw ma lan ak lan. waaw tey gaynde gu màgget moo génn rek nga def émission wax bay saaga xam nga saaga yi mënoon na ñàkk quoi. bon mënoon na wax rek te jarul saaga parce que aussi. mbër yu mag il faut ñu xam ni. ci ñoom la booy di xool. exemple tey képp kuy roy Balla Gaye boo déggee saaga yi mu saaga Modou Lo boo amee bañ adversaire di si ñëw da nga koy saaga. te ay kilifa ñooy seetaan. am na ay leader yoo xam ne buñ dee wax.
kilifa yi si Sénégal yëpp dañ leen seetaan même kilifa diine yi dañ lay seetaan ku YouTube la da nga jàpp rek gis kilifa diine yi dañ lay seetaan sa sëriñ da lay seetaan say njaboot yow sa doom bi nga jur da lay seetaan. rafetul tamit sa doom di la seetaan gis la ngay saaga. mën nga wax nag mu neex wax lu la neex loo xam ne nit da koy dégg mu dëgër këcc mais du am ay saaga. de fait que mu ne Modou Lo Siteu doo ko daan. moom nee na Siteu da doon daw di. waaw waaw waaye léegi bu taxee naan Siteu moo ñu daan. waaw waxu mer la rek. du ngeen roi des arènes. loolu doy na waar de. non roi des arènes moom roi des arènes moom ñun valablement la ñu am suñu roi des arènes quoi valablement ñun amuñu ay trophée amuñu ay trophée création quoi ñun dañ ñoo fekk loo xam ne ci làmb lañ ko fekk. tey suñu dem si yàlla yi nekkoon ci làmb. kuus ni pëkk-pëkk. ni ko diw mooy roi des arènes mun la alhamdulilah loolu lañ ko doon ñaanal. mais kuus ni pëkk-pëkk ni ko diw mooy empereur mun la luy loolu. comprendre nga fii làmb moom roi des arènes la ñu xam quoi. ku nekk nag am nga droit créer sa créer empereur. Aziz créé na ko def na buzz. keneen mi ngi créé leneen ay champion ci ligue mi ngi am. dégg naa sax laay Pythagore ak ki muy bëreel Thiès def nañ ko couronne royale xaw ma lan bu Thiès bi comprendre nga donc ku nekk yaa ngi créé mais li ñu xam ci làmb lu valable te mbër di takk ngemb. bu ko am balaa mu koy tekki mooy roi des arènes te ñun moom la ñu yàlla jox quoi. waaw incha allah. mais boo déggee ñu ne coow yi yëpp boo gisee mu am dañoo bëggaat combat bi parce que Balla moom nee na avance bi indi woon joxoon nañ ko Modou Lo mais Modou Lo moo ko delloo mais yaayam nee na parewul ak ay estafam ak yooyu. kon Balla waroon na bëreeg Modou Lo quoi. waaw mais ñoom déggu woon ñu ne ñoom Sa Thiès moo tax mënuñu bëreeg Modou Lo ndax Sa Thiès moo bëgg Modou Lo. waaw déggoon naa fi loolu de. waaw Aziz loolu la ko. ak ñoom dañu waxtaan seen biir xool Modou Lo la ci war a bëre si ñoom ñaar parce que tamit affaire de famille la. waaw mooy loolu quoi. entre Balla wala kii ko la si Modou war a parce que boo nee doo bëreeg Modou Lo jëlee nga Siteu léegi yow lu mu tudd ba Sa Thiès rakku Balla la te bëgg na war na toll na si bëreeg Modou Lo war na ko mën a may chance donc bàyyi nañ ko fi mu jëlee Siteu waaw nga taxawaat tey yow nii waroon nga bëreeg Modou Lo ba avance bi dugg Modou Lo jëloon avance bi léegi moom foofu moom. nee na avance bi yéen a parewul de duggoon. waaw mais ñoom Sa Thiès léegi moom lan la si affaire bi ñoom Sa Thiès la ñu bàyyi pour mu bëreeg Modou Lo ñëwaat nañ ñi Modou Lo jëloon na avance jëloon na ko léegi avance su Sa Thiès la jëloon wala avance su Balla Gaye la jëloon loolu laa bëgg a laajte rek ba xam. ok saaga bi bu ko Modou Lo. Modou Lo na la ko dundee. Modou ay doon keer quoi yooyu garaawul mais dafa rafetul rek quoi. ci ay leader ay kilifa xam nga les Modou Lo les Gris Bordeaux les Eumeu Sène les Lac de Guiers ñoom ci kaw VIP ci kaw non ñoom il faut ñuy wane bon exemple quoi xam nga. sor bi mbër mi def gis na ko. bañ a topp yenn kii quoi yenn affaire yi nga xam ne nii te booy si ñoom la ñuy xool bu ñu waxee yenn wax yu ñaay ba ni la ñu topp ah. ok mais sorte bi gis na ko tontu beeg yooyu. waaw yow fii amul kenn lu fi ump leen. ok mais mooy loolu xam nga Modou moom waxul wax pour ay tontante. ok gis na loo xam ne neexu ko raqam mooy bëre comprendre nga coow am mu gis statut boo xamante ni waaj a dugal na ko di wax ay daw ak affaire yooyu waaw Modou ci loolu la ko wax rek. ok mais fu may jeexalee ak yow mooy gis nañu waa ji moo leen daan ñaari yoon mais à chaque fois mënuñoo toog benn 6 mois wala benn 3 mois duñ dégg coow. lan mooy problème bi. waaj moom moo ñu daan ñaari yoon. te moom nee na mënul daan ñaari yoon nit ki par daw ju topp si ginnaawam pour bëreeg moom. waaw lijjantiwu loolu. waaw mais man ni ma gisee moom bu mel ne xel ñaaw na de. kon da ngay dëggal lu gars yi wax moom moo leen daan ñaari yoon mais dafa bëgg bëraat ak yéen. non mais Sénégal kenn weddu ni moo daan ñaari yoon. ok mais nag mooy loolu quoi wax ji sax am wax na ci ay wax yu ñaaw yoo xamante ne ay xaw ma ngalañ. waaw ngalañ waaw fii moom yow boo ngalañee fii rek am na ko la ngalañ fële. te yow kooku la ngalañ tamit ñun tamit ngalañ nañ ko loolu la rek daanu moom jël moom rafetul. nee na nguuru Ablaye Wade daan na leen. nguuru Macky Sall. kaay wax la nguuru Diomaye gis nga jël moom jël bu rafet amul. jël foo ko fekk day ñaaw. waaw yow boo ngalañee kii. kële ngalañ na la. waaw loolu la rek. amul problème. gën a bees rek moo fi am. gën a bees rek boo fi am mais daan bu ñaaw moom saa yàgg na si làmb ji. waaw daan bu ñaaw yàgg na fi quoi mais jarul ay maa ngalañ maa nii maa nee yooyu yëpp garaawul yow loo def kii rek kële def na la ko. kooku la def loolu tamit man def naa ko. comprendre nga loolu affaire bi moom day tourner rek garaawul. làmb la. mais daal mën nañu waxante muy neex ñoom ay leader lañu ay grand lañu ay kii lañ mën nañu waxante muy neex mais par respect. tey Balla mën na fi wax lu toj loo xamante ñëpp a koy xam nga
ñëpp koy kii ñëpp koy challenge Modou wax fi lu toj loo xam ñëpp koy challenge mais bu kii waxee saaga kële tontu la saaga loolu bu yàgg kilifa du la seetaan quoi da ngay di tuutal seen bopp sax. macha allah maa ngi lay jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité di la kontaane bu baax. waa Khalil ñun tamit ñu ngi leen di fay bu baax xam nga mooy loolu kontaan nañ ci émission bi aussi xam nga lépp luñ ci wax lu jub rek ci yàlla la lépp lu ci dëng rek ñu ngi koy baalu ñëpp ak xam nga dañuy waxtaan rek aussi di représenter suñu 100% parcelle di représenter aussi Modou Lo comprendre nga di ko défendre aussi voilà loolu rek la comprendre nga donc ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp merci à la prochaine. jaajëf.